ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24 seen émission Actu 24 moo dellu siwaat ma ci ànd ak Aliou Top comme ni ñu koy defee ay bés bu nekk ñu waxtaanee ponk yi nga xam ne moo gën a fës ci actualité bi Aliou ma bàyyi la nga nuyu ak ñu suivre balaa ñëw ci waxtaan. jërëjëf Moustapha maa ngi lay fay nuyoo di nuyu également ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel jamono ji tembe ci émission bi di Actu 24 comme ni nga ko waxee. ñu fas yéene ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ci actualité bi am ci semaine bi. voilà dama koy doore ak li nga xamante ne sa xam-xam foofu la gën a màcc ci wàllum numérique ak communication njiitu réew mi defatina sorti di wax ne il faut que ñu réguler li nga xam ne mooy xew ci internet bi ci réseaux sociaux yeeg yu ni mel bon ñu yaakaar ne mission impossible wala c'est un vœu pieux. effectivement je pense même jotaay bu nu mel Actu 24 daaw ci waxtu wi waxtaan nañ ci ponk bi ñu waxoon fii ne mbir la moo xamante ni mënu ci lu bëri ndax justement li tax mënu ci lu bëri mooy que ni contrôlé wul mbir yi te fàttali woon nañ ne Sénégal ba léegi bokkagul ci gouvernance de l'internet dans le monde ci système nga xamante ni ñi koy contrôlé ak ñi koy waxtaan ak nu ñuy def ba moytandiku jëye yi comme bokkoo ci pour nga wax ne da nga koy réglementer lu jafe la naam def nañu ñoom ay effort wut nañu ay serveurs yu nga xamante ni moo ngi fii si Diamniadio pour ñu mën a contrôler yenn données sénégalais yi mais bu fekkee ni comme moom ni mu ko waxee la je pense que ni ñu bëri dañu jàpp ni day wax ak ay site internet mais coow li du nekkul site internet yi li ko jaaxal mooy faiblesse bi nga xamante ni moom ak ay ñoñam am nañu ko ba nga xamante ni ñeneen ñu ngi leen di dominer ci secteur boobu noonu ci xarala yu bees yi noonu lay def ba nga xamante ni dina damm ay laafu ñooñee te loolu nekkul lu nga xamante ni dafay yomb parce que kenn ku si nekk da nga am ay droit ak ay devoir alors tey si suñuy droit dafa bokk si ñun ñu am liberté d'expression suñu xalaat ci réew mi ñu mën di ko wax bu fekkee nag àdduna day dox ba ñu toll ci 21e siècle xarala yu bees yi nekk fii lu mel ni Facebook Twitter Instagram YouTube pour ne citer que cela parce que sax ba léegi ñoom ñi nekk ci wàllu woowu xamuñu ñaata plateforme ñoo nekk ci internet yu nga xamante ni nit dañ fay def ay vidéo ak Dailymotion moo ngi fi ak yeneen ñoo xamante ni tey buñ ko doon citer mën nañu fi yàgg lool ci wax ay plateformes yoo xamante ni ay moyens de communication la yuy permettre nit ñi ñu mën a wax seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy xew ci réew mi dem nag ba wax ne da ngay réguler réseaux sociaux yi comme il l'a dit je pense que ni ñàkk a maîtriser li ngay bëgg a wax la comme niñ ko fi waxee woon daaw parce que boo xamul yan mooy gafa yi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler carrément puissance mondiale internet bi ñooñu mënoo wax ne da ngay réguler li nga xamante ni moom moo nekk sur internet alors il faudra d'abord ñu commencer par dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler déjà internet au Sénégal amuñu fi doole rarement ngay gis fii ndax am nañu contrôler internet Sénégal non mais am na parce que ADI mu ngi liggéey ci wàllu googu ñii di joxe point SN ñoom ñu ngi liggéey ci wàllu googu ARTP également dafa bokk ci liggéeyam ci mu contrôler li nga xamante ni moom mooy économie numérique ak le ministère de l'économie numérique mais malheureusement ñooñu ñëpp dafa mel ni seen cahier de charge wala seen fiche de poste wala li nga xamante ni moom la ñu war a def ci wàllu woowu comme liggéey dañu ko xamul boo nekkee nag ci mbir mu nga xamante ni xamoo ko te maîtriser woo ko yu mel nii rek lay faral di indi mooy kenn mais bu ko mun lan la mën léegi concrètement lan la mën def li mu mën actuellement nii mooy appliquer texte ak loi yi nga xamante ni moom moo am ci réew mi parce que bu fekkee ne génn saaga nit la wala wax lu nga xamante ni waxuwul mais gis nañu ko fi barki Demba Ndiaye la ñu jël Cheikh Omar Diagne dugal ko ci kaso gi tout simplement parce que dañ ne dafa diffamer nit te daf ko jaarale ci xarala yu bees yi donc ça veut dire que ni loi bi existe na donc bu fekkee ne nag ci ay liberté d'opinion la ak ay idée wala di défendre ay nit ci réseaux sociaux yi di ko gën la ci am présence loolu foog naa ne bokkul ak lenn ci li nga xamante ni moom la jàpp ne dañuy salfaañe ay droit ak yelleefu ñenn ñi parce que képp ku nga xamante ni def na ko teg nañu la daan donc amuñu problème mu loi bu nga xamante ni mu ngi encadrer loolu léegi nag bu fekkee ne da nga am faiblesse si domaine boobu ba tax yow nga bëgg a xupp
nit ñi loolu moom ça non kon yow faiblesse nga ko gisee. non mais bien sûr faiblesse nga gis ne réseaux sociaux amu ci doole moo tax mi def xupp. mais loolu moom rek mooy dëgg. parce que tey moom en tant que président de la République bu doon def live am sur soit YouTube Facebook wala plateforme yi mi nga xam ne mën na ko utiliser pour def lii am na opposant bu nga xamante ni tey bu doon def live ci boobee ci même moment bi même heure bi kooku moom moo koy ëpp ay follower donc loolu mooy wane que ni donc moom bokkul si ñi nga xamante ni dañ leen di gën di suivre sur internet bien que ni def na quand même des efforts. am na certification sur Facebook am na certification sur Twitter et que c'est pas donné. mais en tant que président de la c'est normal. non moom laa lay wax. donc dafa am ministre bu nga xamante ni conseiller en communication le chargé en communication et cetera ñu nga xamante ni ñooñu ñooy tax ñuy gën di booster ay nombre de followers am si internet malgré tout ça am na ñu nga xamante ni peut-être defuñu effort ak moyens yi nga xamante ni def na ko sur internet pour atteindre également niveau bi nga xamante ni atteindre na ko te depuis 2012 ba léegi ku nekk président de la République normalement waroon nga mën a am ay followers yu bëri. au-delà de gab bi nga wax ne dañ koy sentir mu am ko ci biir est-ce que du saagay live yi def live lu neex waaye wax nit def post traité nit du ko neex diffamer nit wax nit du ko neex. donc loolu tamit est-ce que warul tax sax mu jël ci ay matuwaay. au-delà de gab bi nga xam ne ñi souligné nga ko léegi. bien sûr xam nga suñu jotaay bi ñu waxtaane woon bi weesu. waxoon nañu si loolu mooy li nga xamante ni mu ngi xew sa internet te ñu war ko mën a dindi et que gouvernement bi am ay moyens ak tactiques yu nga xamante ni war na mën a tax ba ku génn di wax ci loolu du mën a nekk évidemment joxe benn exemple bu nga xamante ni tey ci yenn commentaire yu nga xamante ni day jàll ci yenn sites yi wala ci yenn post yi mais am na ay filtres yu nga xamante ni mën nga ko def des mots yu nga xamante ni da nga koy déjà bannir waaw non pas parfois ñu contourner ko mais déjà yooyu da nga koy bannir ba nga xamante ni loolu bu ñëwee parfois da lay permettre nga examiner contenu bi bala nga ko valider wala nga ñàkk ko valider donc déjà loolu da nga koy gis si lu bëri maintenant en tant que état si ce territoire foog naa ni GAFA yooyu noonu nga xamante ne ñoom ñooy contrôler les puissances ci internet bi def des échanges ak ñoom ba nga xamante ni dinañ la mën a permettre ñoom a priori ñu xam ban chaîne mooy def lan mooy nekk ci contenu parce que bul fàtte ni si contrat bi nga xamante ni moom la kenn ku si nekk booy utiliser ak YouTube bu nga xamante ni am na parce que des contenus xëy YouTube du ko tolérer da koy dindi automatiquement bu fekkee ne ay contenu à caractère sexuel également dafa bokk ci li nga xamante ni daf ko bannir donc y a pas mal d'astuces yu nga xamante ni bu fekkee que ni am na ay firnde yu wane que ni contenu bi nii c'est des propos xëy na mais YouTube naturellement day supprimer contenu boobu noonu ba pare signaler ki nga xamante ni moom mooy yor contenu boobu jox ko benn délai bu nga xamante ni bu fekkee dafa constater même contenu yi di répété wu ci même chaîne am donc du def lu dul clôturer compte am boobu noonu tey dootul mën a amati benn compte à son nom ci sur plateforme am boobu donc je pense que ni en tant que état am na liggéey bu nga xamante ne waroon na ko mën a def beneen bu nga xamante ni moom dina ko permettre mu réguler secteur boobu noonu sans autant muy def des sorties pour wax nit ñi dinañu te kenn du mës a gis mu réguler ko dañuy des ci wàllum politique ba tey jotaay boobu ma ko waxee fa la neen tamit recrutement yi dootul amati nu neex waaye recruter ci collectivité locale yi parce que jàpp na ne tamit ay démembrement de l'État lañ te recrutement dafa war a jaar yoon am na benn organigramme fixe boo xam ne moo fa tege ba lépp loo ci yokk la wala loo ci bàyyiwul noonu waroo cee mën a yokk leneen. ñu jàpp ne Barthélémy Dias day waxal lenn rek laa ci naqarlu effectivement mooy li nga xamante ni jamono jim ko wax mooy daf ko yéex a wax ndax depuis 2012 ba fi ñu toll suñu jon yàlla tey jii gars yi nu leen neex lañ doon recruter ci mairie yi collectivité territoriales yi ak gox boo ci mënti dem moo xam Ndakaaru la moo xam Kolda moo xam Ziguinchor moo xam Koungheul moo xam Saly Escale moo xam Ribo wala foo mënti dem ci Sénégal gi même recrutement yi la ñu def c'est-à-dire ku yegsi ku ne équipe bu yegsi bu ne di nga jël say ñooñ dugal leen am na ñu nga xamante ni dinañ leen dugal sax ñuy fayeeku te mosuñu teg seen tànk ci mairie boobu da ngay dem ci yenn communes yi nga xamante ni extrait de naissance yi ña koy defar du ñu verser benn yoon ci keesu municipalité bi mais seen poste la jëm man gis naa ko récemment ci benn commune bu tudd Saly Escale ki nga xamante ni moom moo fa nekk ko def extrait bi gars yi ñëwee def compte ak moom dañ na ko ana xaalisu extrait def na leen moom la doon joxee dépense parce que lu mu defoon xëy defar extrait ba ngoon suba moom lay joxee dépense donc moom ci loolu la doon dundalee waa këram te yu mel noonu benn rek exemple la ci exemple yi nga xamante ni mën nañ ko am bu fekkee ni nag
recrutement yi gën a siiw moom Ndakaaru la amee ba pare mu door a wax ça veut dire donc wax ji am na ko nga xamante ni moom moo ko moom et que bii wax ji amee li ci gën a doy waar mooy que ni ñoom automatiquement ay nitam ak ay conseillers am waxuñu ko ne kii kat li mu def ni c'est pas normal mais il a fallu benn opposant toog ci benn télévision pour wane na bu fekkee ne ñu bëgg changer xar-xaram bi doxalin yii nii doxalin la ñu nga xamante ni dañ koy war a bànni pour ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ñu mën a xam rendre compte que ni kii kat war a jokk ci gouvernement central bi am na lu nga xamante ni def na ko te defuwul te ñun ñu waroon ko rappeler à l'ordre te defuñu ko ça veut dire que ni donc ñoom am na lu bëri lu nga xamante ni daf leen rëcc lépp bu dul loolu rek mooy que ni tey Barthélémy Dias ci opposition bi la nekk moo tax ñu wax ko mais bu fekkoon ne ku nga xamante ni xam nañu ko mu nekk ci pouvoir bi moo def même jëf yi du am kenn ku nga xamante ni ñoom ci biir nguur googu noonu dinañ ko dénoncer donc dama jàpp ne bu fekkee ne da nga yor am réew da nga war a yemale ñëpp bu fekkee ne ñëpp nañu dépendre ci yow moo xam mairie bi gën a reculer bi gën a sori ak mairie bi nga xamante ni moom moo nekk ci capitale bi mairie yëpp ci gouvernement central bi la ñuy jokko donc dafa am ay règles yu nga xamante ni moom moo leen régir et jëm naa sax dem xool ci ni nga xamante ni noonu la ñuy fayee kii yi noonu la ñuy fayee les maires parce que dafa am benn maire bu génnoon wax ne 80 si je me trompe pas 98 ou 80% des maires seen salaire rembul 300 000 mais effectivement bi ma demee dem gëstu ji gis naa ne effectivement la mu wax ci ay chiffres boo ñu dee dañ koy xayma mën nañu ko natt parce que maire yi nga xamante ni ñoom ñooy am plus de 300 000 moom mooy commune yi nga xamante ni dañu nekk chef-lieu de département wala yu nekk capitale régionale et alors boo génnee yooyu noonu day nekk justement 46 lieu département te 46 yooyu noonu ba am na 14 régions yi si lañ bokk. donc ñoom ñooy yegg 500 000 c'est-à-dire seen budget d'indemnité moom mooy yegg 500 000 li si des yi bu fekkee yeneen communes yi la 300 000 la ba moins que 300 000 am na ñu nga xamante ni sax 150 000 la ñu am donc ça veut dire que ni adjoint maire premier adjoint maire bi ay indemnité bi ñu ko war a mën a jox lu ëpp waru la mën a weesu 150 000 et un maire a dénoncé que ni plus de 98% des maires am seen salaire matul 500 000 après gars yi bëri génn nañu attaqué ko wax ko ne ko li nga wax amul mais bu fekkee ni sa budget si territoire bi dafa romb 1 milliard jëm ci kaw entre 1 milliard 500 jëm ci kaw boobaa ngay am droit mën a romb 500 000 yi mais da ngay respecter ci nombre yi ak ay paliers yi nga xamante ni moom ngay am donc noonu la ñuy rémunérer loolu la ñuy joxe indemnité ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk mais fii nag c'est bien le contraire mooy que ni maire bi bu ñëwee moom mooy buur mooy bummi ci lépp lu nga xamante ni moom mooy foncier dëkk boobu nu ko neex la koy joxe. nu ko neex la koy distribuer bu ko neexee mu lëkkaloo ci ay préfet joxe ay hectares ci ku mu neex yàlla bu fee defee nga bokk ci benn këru sëriñ ci gox boobee loolu laaj ñu jox la sans ñu xam nag lan nga koy defee bu fekkee ni da nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy influent wala nangam ñu jox la nu mu la neexee. te ci côté gi am ñu nga xamante ni yow ak ñoom ñu ne bokk même droit yeeg même devoir yi ci gox bi ñoom ñuy remplir seen devoir te seen i droit. maanaam jaayam suuf si daal la ñuy dundee et puis taxes yi nga xamante ni moom ay taxes municipales mais ñu di ko jël di ko séddoo saa su leen neexee ci fête bu leen neex parce que waxuñu la korité jote mooy conseil municipal bi kenn ku si nekk da nga ko war a jëndal xar wala béy wala nag tout dépend ci budget bi nga xamante ni moom la sa commune bi yor mais bu fekkee ni da nga yor commune bu nga xamante ni budget am rombul 400 millions et que yow li nga xamante ni moom mooy frais yi ngay sa budget de roulement weesu na 400 millions ci anam yi donc am na feneen fu nga xamante ni foofu ngay wut ay astuce pour mën a lekk xaalisu waa gox boobu noonu te loolu si ay jamono ci plus tard lañ koy gis et effectivement mooy recrutement yi nga xamante ni dañ koy def parce que waa ji moom bi ñu àndee ci campagne bi jotoon na daanu damm donc comme amul fenn fu mu dem dinaa ko wutal xëy ci mairie bi mais bu ma fi jógee. emploi fictif yooyu yëpp ñu ngi koy wax. mais dama la bëggoon interpeller tamit ci ba tey foofu ñuy des ci mairie bu Dakar bi mooy recrutement wu capitaine Touré ak Guy Marius Sagna noo ko gisee bëri na coow lu si am. alors jàpp naa ne recrutement la bu nga xamante ni jaaruñu ko ci yoon wi ñu ko waroon jaaree. et man. waaw mooy que ni déjà mairie bu Dakar. ñi nga xamante ni ñoom ñooy administré yi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Dakar où sont les électeurs de Dakar. ñi nga xamante ni ñoom ñoo fal seen maire.
alors Guy Marius Sagna ak capitaine Touré kenn dëkku ci Dakar. non il n'est pas dit que kuy liggéey ci mairie bi rek da nga war dëkk Dakar. non d'accord naa. am na ñu fa mën a xëy te duñ dëkk Dakar. loolu d'accord naa mais déjà dafa doon gën a yell gën a jekk ci waa Dakar di liggéeyal Dakar. non foofu d'accord ma fa ak yow Aliou. non d'accord bu la neexee mën nga bañ ñàkk d'accord. mais c'est-à-dire tey Moustapha mu ngi mel ni nga ne maire bu Guédiawaye ku dëkk Guédiawaye mu fa war a liggéey. mais li gënoon yell gënoon a jekk mooy que ni waa mairie bu ñi dëkk Guédiawaye di fa liggéeyee. c'est-à-dire man li gën a jekk ak li gën a yell laa lay wax bu fekkee ni nag ci poste bi nga xamante ni moom la ñu bëgg nit ki liggéey ko amul ko am compétence bu ñu toll bu dëkk ci gox boobee ndem wëri ko feneen nag dafay nekk lu nga xamante ni lu dagan la parce que dañoo bëgg a servir askan woowu mais bu fekkee ne ci biir askan woowu noonu am nañu remplir critères yi war a tax ñu mën leen ko jox ñooñu ñoo ci gën a yell gën ci jaadu pour ñu jox leen ko mais loolu pour nga xam ko da ngay def d'avis de poste vacant de poste mooy que ni poste bërëb sàngamkat bëgg nañ ko fa nekk mais profil bii la ñu fa soxla. bu fekkee appel à candidature bu fekkee ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy say administré amul kenn ko nga xamante ni am na compétence yi wala xam-xam avec expérience bi nga soxla ci poste boobee bu ko defee mën ngaa dem nag wëri feneen bu fekkee ña koy wëri. man nangu naa ni say xarit bokk si ñi nga xamante ni ñoom kat dañoo remplir critères yooyu noonu mais nga recruter leen moom mooy li gën a yomb parce que liggéey ak sa xarit moom moo gën a yomb gën a neex a contrôler si ngay gën a mën a am résultat yi nga xamante ni moom nga gën a bëgg keneen koo xamante ni xamoo ko mais day fekk que ni moom it mu wàccoo ak charte yi nga xamante ni moom ngay laaj mais bu fekkee ni xëy benn bis la rek jël benn waay parce que Guy Marius Sagna la mu ngi doon liggéey ci fenn dàq nañ ko alors damay créer benn poste ma liggéey ko te waxtaanoo si ak ñi nga xamante ni ñoom nga ci war a waxtaanal yaa ngi salfaañe li nga xamante ni moom mooy li la yoon mën na ko tamit capitaine wàllum sécurité gi tamit mais d'accord dara terewu ko mu jël leen dara terewu ko mu jël ko en keñ parce que am na lu ko koy tere mooy que ni est-ce que ci fonctionnement wu mairie bi est-ce que poste boobu noonu poste la moo xamante ni soxla nañ ko am est-ce que amuñu ay yeneen priorité yu nga xamante ni moom la ñu war a def est-ce que conseil municipal bi waxtaan nañ ci ak moom ba wax ko ne ko fii kat soxla nañ ci profil bii nii bu fekkee telle personne la lii la bu fekkee recrutement bi dañ ko war a def ci poste bi nii lañ ko war a jaaree bu wàccoo ak lépp ñooñu postuler mu recruter leen kenn amu ci benn problème mais xëy benn bés rek woo benn waay parce que sa jege ñaale la nga ne ko man dénk naa la poste sangam loolu mooy li nga xamante ni xel sax waru ko nangu te surtout mu nekk ci ku nga xamante ni yow da nga ne kat da ngay changer da ngay indi rupture mooy que ni seen slogan bi moom laay gis mooy Dakar bu ñu bokk. mais façon boobu mu defee ko nekkul Dakar bu ñu bokk parce que waxtaanewul sax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy conseil municipal bi te nag ci woote bi moo nekkoon Dakar bu nga xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk Dakar bu ñëpp di bokk donc da nga koy pencoo mais nekkul Dakar bu nga xamante ni da nga koy pàccoo ay say waay. ah pàccoo nga gis. mais bien sûr loolu moo am parce que boo daggalee ay nit ay salaire ci taxes yu nga xamante ni waa Dakar ñoo koy cotiser bàyyi ñeneen ñi nga xamante ni amoon nañ ci ak yelleef mooy yaa ngi pàccoo. waaye est-ce que du façon bi ñu jéem a réparer benn injustice bu mu yaakaar ñun dañ ko subir. effectivement mais ci biir réparation injustice boobu noonu injustement moom itamit dafa violer yeneen i droit ak yeneen i ak yelleef ñeneen ñu nga xamante ni am nañu. kan la violer ay droit ay Dakar waa yu nga xamante ni violé wul seen droit am nañu. parce que droit Dakar waa ñu ko dénk kay ne ko doxalal kay bu ko neexee mu tànn ko neex. ci Dakar bu ñu bokk. waaw mais pas Dakar bu nga xamante ni violé wul droit Dakar waa non mais bien sûr que oui Moustapha ñaata nit ñoo am profil bi nga xamante ni moom soxla na ko ci poste boobee. te yëgalu leen nekk poste bii kat dañoo soxla ko fa nekk. mais conseiller lañ wax ki lay conseil da nga koy wóolu nga naw xam-xamam yow sa cabinet koo fay dugal tey jii day fekk nga wóolu ko naw xam-xamam. mais doo for keneen ni ci mbel ñu dugal ko na kaay liggéeyal. mais cabinet bi quand même si taxi yi daf ko délimité mooy xam nga bu fekkoon ne noonu la rek président de la république jël sénégalais yëpp. def leen ci cabinet am te moom nag caisse noire la am mooy que ni li nga xamante ni moom la yor comme xaalis kenn du ko contrôler amul app te au moins am na fu nga xamante ni bu fa yeggee sénégalais yi dañ naan ko président taxawal parce que li nga am ci ay ministre conseiller dafa ëpp ministre conseiller yi nga xamante ni du ñu la mos a conseiller du ñu la mos a gis loolu Sénégal soxlawu ko dafa am yeneen i priorité feneen mooy que ni tey Dakar gi ñu nekk mooy suñu capital xar-xaramam dafa war a mën a mel ni xar-xaramu yeneen capital yëpp moom ñu dugg Ndakaaru poussière bi ni mu fi bëree te ñun ñëpp xam nañ ne li ko waral yëpp mooy suuf su bëri si naka la ñuy def ba nga xamante ni dina fi dañ mooy que ni ñu fexe ba Ndakaaru fépp am ay tali ak ay pavé ñu fexe ba nga xamante ni Dakar verdure bi nga xamante ni amu ko fenn
mooy dëkk bi nga xamante ni pour nga gis fi verdure faaw nga jéem a génn dem ba Mbao pour nga mën a gis tuuti verdure mën a nooyi loolu it dafa nekk incohérence bu nga xam ne dañ ko war a corriger fii ci Ndakaaru. voilà coow li nga xam ne dañ koy constater tamit mu doon loo xamante ne nit ñaa ngi koy gis démarrage bi ba léegi diggante Barthélémy Diaz ak président Macky Sall guerre boobu noonu tamit est-ce que tamit du loo xamante ne Dakar waaye ñoom ñoo ciy ñàkk boo moytuwul. Bien évidemment Dakar waaye ñoom ñooy les grands perdants parce que warul a exister entre maire capitale bi ak le gouvernement central ñuy am ci lu ñu ànd ak lu ñu àndul kii di génn di tirer fii kii di génn di tirer fii kii di créer def fii fromom kii di def contre fromom kii di def projet yi kii di def contre projet yeeg nangam sangam yooyu warul a am ci pouvoir central ak ki nga xamante ni moom moo nekk maire capitale benn réew donc maire capitale bi ak fu mu mën ci féetee dafa am ay obligation wu liggéey ak le pouvoir central bi ak fu mu mën ci féetee dafa am obligation wu liggéey ak ki nga xamante ni moom moo nekk maire capitale boobu noonu parce que capitalu Sénégal moom mooy xar-xaramu Sénégal ci yenn événement yi wala yenn titrage ci yenn article ci presse bi sax bu ñu bëggee wax Sénégal parfois dañ lay wax Dakar donc ça veut dire que ni Dakar représente le Sénégal donc dañuy def référence à capitale boobu et bien capitale boobu noonu donc maire bi fa nekk dafa war a am benn liaison bu nga xamante ni daf koy am ak le pouvoir central bi xam ne capital bi dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni daf ci war a dugal loxoom bu baax ba nga xamante ni jokkulante bi ak maire bi dafa war a mën a am mais mënoon nañu sax dem ba nga xamante ni pouvoir central boobu noonu dinañu mën di tenir ay réunion yoo nga xamante ni ak maire bi ma xool yenn projet la ñuy mën a liggéey est-ce que amuñu télescopage quelque part naka la ñuy def ba nga xamante ni dinañ ko joyante au bénéfice de la population mais comme ñoom ñëpp askan wi moo leen fa teg ndonte seen pouvoir yi bokkuñu ñu xam ne dañ fi nekk pour liggéeyal réew mi mais bu fekkee demlante bi nii ñu ko commencé foofu la ñu jëm donc ki nga xamante ni moom moo ci gën a gaañu mooy Dakar waa bi nga xam ne dafa fal kon seen intérêt moo ñu may joxante loxo liggéey mais dañuy ñëw ci beneen point loo xamante ni marqué na actualité bi mooy maire yi nga xam ne ñu ngay fàqar di wutee ji président Macky Sall mu leen di jël di leen yóbbu maire yi Yewwi ñi ngi dem gëm sa bopp ñàkk na ci ay maire Wallu ñàkk na ci ay maire ban lecture ngay def ci transhumance bi ñu fal la pare nga yenu mandat bi dem jébbal ko président bi. gis na man dama gëm ne loi bi ñu def assemblée nationale bokk na ci loi yi nga xamante ni war nañ ko appliquer ci niveau bu ne kenn ku si nekk bànqaas bi nga xamante ni fa nga bokk ba ñu fal la saa soof ko bàyyee dem ci beneen bànqaas bu nga xamante ni bokkul ak fi taxoon ñu fal la bu boobaa da ngay perdre bépp bénéfice mais loi dafa am ay limites parce que gis nañ léegi ay coalition moo leen fal nekkatul parti. waaw mais coalition boobu dès l'instant nga jógee fa rek dem ci beneen coalition bokk parce que boo demee Benno boo demee APR mooy que ni dem nga Benno donc génn nga ci coalition bi nga xamante ni moom moo la yóbbu woon que ni loi boobu noonu dañ ko war a gën a élargir ba fépp foo kuréel goo bokk ba am ci ay ndombal tànk saa soo génnee kuréel googu noonu bépp ndombal tànk boo fa amoon ñu dindi ko bu boobaa dinañu régler problème mu transhumance boobu noonu ñu am ko beneen bi mooy dama si jàngat ñàkk fulak ñàkk fayda gu wér gu nga xamante ni maire yooyu noonu dañ ko am te wane ko wan askan wi ne nekkul ne ñun seen intérêt moo ñu fi tax a nekk mais plutôt ñun suñu intérêt personnel donc dafay jot nag que ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy falaate foofu ñoom ñu jël seeni matuwaay ci naka la ñuy def ba nga xamante ni bu ëllëgee bu ñuy tànn dinañu xam kan la ñuy tànn ak lan mooy ay intention bu ëllëgee bu jotee pouvoir bi mais nax sa bopp weesuwul également coalition bi nga xamante ni moom mooy nangu kooku ñëw fekk si leen te buy ñëw di indiwaale benn base politique bu nga xamante ni dina tax ñoom bu ñu demaatee si beneen jongante la responsabilité de l'opposition parce que ñu bëri dañoo jàpp ne ñoom ñoo nelaw investir ñoo xamante ni bu ñu jëlee Bambey investir koo xam ne ci APR la bokkoon nga jël ko def ko tëddali si Yewwi mu jël mandat ba jébbal ko Macky Sall donc c'était prévisible est-ce que ñoom tamit parfois fauté wuñu oui yaa fi sës parfois day tax nga falu wala bëgg gagner mairie bi voilà parfois da nga am fu nga xamante ni da nga fa toll parce que ñoom il n'avait pas de choix par exemple pour ce cas précis de Bambey mooy que ni Aïda Mbodj ñaata mandat la def et que dañu tolloon ci période bu nga xamante ni franchement képp ku nekkoon maire te defoo yenn résultats yi boo nekkaatee candidat ak liste boo mënti indi mën nga am ñàkk nga c'est moins 100% de chance pour nga mën a gagner donc xamoon nañu ne foofee pour Yewwi ñu mën a am Aïda Mbodj mu gagner ko luy difficile la mais sur la liste de Yewwi bu ñu amee beneen candidat dinañ ko maintenant erreur bi ñu def mooy ban profil la ñuy def ci loolu bu fekkee ni dañu jàpp ne kooku ñu jógee APR
ci dina mën a wàññi doole waa APR plus ñoom la nga xamante ni moom la ñu am ci opposition bi moom mooy tax ñu mën a am maire boobu ñu compter ko ci maire yi nga xamante ni dañu koy gagner après ñu defaat yeneen calcul politique comme ni ñu koy defee ni c'était vraiment prévisible mais bu fekkee ni kooku basam bu ndaw bi mu amoon ci biir APR moom la boole ak li amoon ci opposition bi dem jëbal ko Macky Sall moom boppam rek la yóbbu mais ba léegi ña nga xamante ni ñu ngi doon voté ñoo ngi fa te résultats yi dañ koy gis si fii ak ay weer yi nga xamante ni stratégie président Macky Sall est-ce que lu mën a fay la c'est-à-dire di ronqi meeru jàmbur est-ce que loolu tamit gëm nga ne war na mën a non politiquement mënul fay c'est vrai que politique addition la da ngay additionner mais am na fu nit di toll ak fu réew di toll ci politique nekkatul addition wala nombre de collectivités territoriales yi nga xamante ni moom ngay wax ne ñi ànd ak yow ñoom ñoo fa nekk mais nombre de voix yi nga xamante ni mën nañ ko compter ci élection yi ñu génn ñaata la fa sa waa mouvance amoon ak ñaata la ñeneen ñi gagné woon et que ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon voté ba léegi changé wul ñoom ñëpp ñoo ngi fa te beneen élection ñëwee ak képp ku nga xamante ni moom moo nekk ci liste boobu dañ koy voté la preuve Parcelles Assainies ak ñeneen voté nañ ba pare door a xam kan la ñu fal donc c'était pas la question de voir kan moo nekk ci bopp bi wala kan moo jiite mais ci ban liste la donc dañu toll ci période bu nga xamante ni les gens ne votent plus pour des profils mais dañuy voter pour des listes et que liste boobu noonu ki nga xamante ni moom mooy incarnation au niveau national kooku moom moo ëpp solo ci liste boobu noonu fi mu toll nii si jamono ji ñu toll que ki nga xamante ni ci côté local moom mooy te élection yi ñu jublu nii ci élection législative yi dinañ ko fa gisaat ñu nga xamante ni dinañu fal ay députés yoo nga xam ne peut-être dañuy pare laaj kan la ñu fal parce que duñ ko xam fenn. ok am na beneen coalition bees bu juddu moo bëggoon recueillir tamit sa avis mooy Aar Sénégal bi nga xamante ne Thierno Alassane Sall moo fa nekk Thierno Bocoum docteur Abdourahmane Diouf El Hadji Omar Sy am na ñeneen sax on nous parle de Bengeloum on nous parle de Théodore Montreuil maanaam ñu ngi gën a yaatal seen géew gi alors coalition la boo xamante ne comme ni ma ko doon waxee keroog c'est une charmante coalition oui mais est-ce que poids électoral bi coalition pour alternative pour une assemblée de rupture effectivement mooy li nga xamante ni moom la Sénégalais yi soxla ñëw na ci moment bu nga xamante ni man jàpp naa ne moment bu jot la maintenant mën nañu jàpp ne coalition bu am avenir politique la bu fekkee ni amul lenn loo nga xamante ni soppi nañ ko ak quel que soit résultat yi ñuy war a mën a am ñu continuer waat liggéeyaat c'est-à-dire tirer ci ay leçons yu nga xamante ni moom moo xam fan mooy seen force ak fan mooy seen faiblesse yan menace la ñu am def benn étude bu nga xamante ni bu sérieuse lay doon def une analyse bu objectif ci langue politique bi xam ñi leen mën ak xam ñi nga xamante ni ñoom lañ mën parce que suñu benn mbokk da noonu wax ne ku bëgg sa ngóor a yàgg da ngay xamee ki la mën ak ki nga xamante ni yaa ko mën parce que booy nekk ak di xeex ku nga xamante ni moo la mën ak loo bëri ngóora sa ngóor ak du feeñ parce que saa soo xeexee ñu dóor la léegi su ko defee ñoom bu ñu xamee lan mooy seen force ak seen faiblesse fan la ñu am force fan la ñu faible lan la ñu war a mën a renforcer pour gën a mën a avancer dina leen mën a jural ëllëg ñu nekk sincèrement la troisième voie parce que fi mu toll nii 3 voies moo fi am mooy bi nga xamante ni moom mooy opposition bu fi nekk mooy Yewwi ak ñi nekk au pouvoir ak troisième voie bi nga xamante ni ñoom ñoo ko nekk di ko créer et ba fi ñu toll nii am nañu chance am ay profil yu nga xamante ni duñu ay politiciens yu ñu xam ne seen politique dafa nekk politique politicienne mais ay nit la yu nga xamante ne dañu am ay incarnation dafa am ay valeurs yu nga xamante ni dañ koy incarner et que valeurs yooyu noonu bu fekkee ni gisuñu ko gauche comme gisuñu ko droite donc troisième voie bi lañu ko mën a am boobaa ñoom dinañu mën a am yaakaar mais loolu dafay fekk ne c'est avec le temps donc coalition bi ñu sos ko tey suba ñuy dem élection yi di ñëw ñu bëgg a diir seen mbagg ak waa Yewwi pour mën a am même nombre de voix et même nombre de députés yi c'est impossible donc seen calcul warul a nekk foofu mais seen calcul mu ngi war a nekk ci lan la ñu mën a nattee suñu bopp ci élection yii di ñëw ba xam lan mooy suñu poids ci bi ñu juddoo léegi naka la ñuy def ba nga xamante ni ci yeneen échéances yi ñëw naka la ñuy def ba mën a am doole bu ëpp bi nga xamante ni moom la ñu am donc politique ay escalier lu nga xamante ni donc palier boo si jël lii parfois mën na gaaw mais parfois mën na yéex léegi gaaw bi
ak yéex bi mu ngi dépendre ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci coalition boobu loolu ak kenn ku si nekk lan mooy sa histoire dans la politique bu ko defee war na mën a tax mu gaaw war na mën a tax mu yeex alors yéen sociologue yi mën ngeen a def une analyse sociologique si société sénégalaise bi ñu am xam nga sénégalais dafa bokk si ñi nga xamante ni bugguñu kuy tuutal wala kuy toroxal doomu aadama bés bu ñu sentiree que ni kii kat dafa nekk victime ci benn mbir mu woote gars yi ñëw wàllu. mais foofu est-ce que dafa am ku ñu fa tuutal wala. non amuñu kenn ku ñu fa tuutal moom laa lay wax mais dañu nekk ñu nga xamante ni ay nit yu am valeur lañu mooy ay principe la ñuy xeex kenn ku si nekk ci côté bi nga mënti nekk moo xam docteur Abdourahmane moo xam Thierno Alassane moo xam juge Dème moo xam Thierno Bocoum moo xam Cheikh Oumar Sy kenn ku si nekk sa taxawaay ci bi nga nekkee fi nga war a nekk ñëpp xam nañ ko donc mu nekk ay profil yu nga xamante ni sincèrement man bokk naa si ñi nga xamante ni gëm naa ne ñoom ñooñu ñëpp ku ci dem assemblée nationale di nga yéegal niveau bu nga xamante ni foofu la ña fa jotoon a dem sax preuve boobu lañ mooy intérêt Cheikh Oumar Sy Thierno Bocoum ñoom ñëpp loolu la ñu mën a mos a wane Thierno Alassane ci lu mu mos a gérer loolu la ñu te docteur Abdourahmane ñëpp xam nañ bi mu nekkee réew mi liggéey bi nga xamante ni moom la fa def donc pertinence bi ak yi ba boo xoolee ñoom ñëpp seen parcours da ngay gis que ni ñii kat ñu Sénégal soxla leen maintenant question bi mooy fi nga xamante ni moom nga wax sànq est-ce que poids électoral bi am nañu ko alors Thierno Sall quand même à quoi qu'on puisse dire def na ay preuves yu nga xamante ni ci élection locale yi ñu génn am na lu mu wane ñëpp xam nañ ne bu ñu ko dollilee tuuti force à Thiès plus moom li mu am ak ñoom li ñu koy rajouter mën na am fu nga xamante ni mën na leen fa yóbbu et que bu ñu defee addition boobu noonu un peu plus dans des localités au Sénégal donc au moins mën nañu am quelques députés yu nga xamante ni dinañ ko am à l'Assemblée nationale et seen teewaay ci Assemblée nationale boobu noonu njëriñu Sénégal lay nekk bu ñu ko boolee ak yeneen cadre leader yi nga xamante ne ñu ngi ci opposition bi. souvent monsieur Top donc dafa am loo xamante ni foog ma relever ko mooy da ngay gis buñ ne assemblée boo xam da nga am Thierno Alassane Sall am keneen ak keneen ay ministre am ñu bëri mais après dañuy démissionné gisoon nañ ko fi bi passé ay ancien régime Abdoulaye Wade ñoom ñëpp ñu naan assemblée bi riche na mais après mu am benn vague de démission ñoom ñëpp di dem donc finalement après tamit est-ce que assemblée de qualité boobu ñuy wax du ñuy gis si rek ñoo ñu koy may. alors maintenant nag dama jàpp ne il faut ñëw changer xar-xaramu politique gu Sénégal mooy que ni comme askan wi ñoom ñoo lay tànn. tey ki nga xamante ni moom moo ñëw dagaanu baatu askan wi moom moo tax ñu jox ko ñooñu dañu war a am obligation wu dem représenter seen askan ci foofee parce que foofu la ñuy xaar mais day vraiment métti ci sénégalais bi tànn benn profil après moom mu démissionné bàyyee foofu suppléant bi ñëw te kooku bu ñëwee li nga xamante ni foofu lañ doon xaar ci ñoom duñ fa yegg mais je pense que ni loolu lu rare la pour nga gis ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi surtout opposition bu mel ni Yewwi wala Aar Sénégal bu fekkee ni ñi nekk Aar Sénégal la jàpp naa ne kenn ku si nekk bëgg nga dem représenter quand même sa askan ci assemblée nationale boobu noonu am fu nga xamante ni dafa yegg parce que politiquement parlant dafay nekk turbine bu nga xamante ni day permettre gën a mën a yokk sa aura gën a mën a yokk sa audience si yenn niveau yi waaw surtout ñoom amuñu benn ndombal tànk fi mu toll ni donc dafa bokk si ñi nga xamante ni ñooñu bu ñu demee assemblée nationale amul lenn lu war a mën a justifier ñoom ñu di ko démissionner alors beneen bi nga xamante ni dañ ko doon gis mooy am ay démission mooy que ni mënoo am yenn poste yu bëri nga di ko cumuler donc am na fooy toll ci ay cumul de fonction da nga am yenn yu nga xamante ni da nga koy bàyyi donc loolu justifié na démission wu ñu bëri surtout loolu liñ fi ñu koy gën a gis mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au pouvoir xam ne dañu am ay cumul de fonction yu nga xamante ni yu bëri la su ko defee dañu am obligation wu renoncer benn bi su ko defee bu ñu gisee ne comme moom la ñuy gën di wër poste beneen bi la ëppee bu ko defee dañuy bàyyi poste député boobu noonu dem fi nga xamante ni moom la koom bi gën a bëri et loolu parfois c'est dire à votre ñi la votel que ni sincèrement bëgg naa leen teewal mais fi ma leen gën a bëgg teewale mooy fi may gën a am koppor mais am na beneen interrogation bu ñuy posé waat mooy l'écueil des investitures ñun ay kàngam lañ te ay kuy fu ñu bokkee mbalka rek souvent mbëkkante boo moytul mu am fa parce que ñu ngi ko doon junj ci débuté ndorteel bi ñuy teg coalition boobu ñu ne Thierno Alassane Sall ak docteur Abdourahmane Diouf ñu ngi def nii parce que ku nekk dafa bëgg a nekk tête de liste après finalement dégg nañ ñu ne Thierno Alassane Sall après ñu noonu dañuy xaar ba def conférence de presse ñu doog koo wax alors est-ce que kàngam yooyu yëpp ak parti bi ni mu ñëwee parfois duñ dem ba ci biir investiture bi doon loo xam ne moo salfaañe mbir mi. Oui, je pense pas que mu am problème à leur niveau. Parce que tout simplement
c'est vrai que wolof da koy wax ay kuy mënuñu bokk benn mbalka mais bu fekkee ay kuy yu responsable lañ je pense que ne seen maturité war na mën a tax ba du ñu am benn problème ci kan mooy diriger liste bi ci élection yi ñu jëm alors mooy tantôt li ma doon wax mooy bu fekkee ne ñoom dañu am benn logique am benn gis-gis ci ni nga xamante ni noonu la ñu wax ne moom la ñu bëggee am Sénégal mooy ñu aar suñu réew mi mooy que ni seen coalition bi du nekk coalition électorale mais day nekk coalition politique. coalition d'avenir bu nga xamante ni dañuy xam ne fii la ñu jëm mooy les élections législatives yi donc profil bi la ñu jàpp ne bu jiitee liste bi war nañu mën a gën a yaatal bu ñu jógee ci yooyu am na yeneen élections yu ñëw c'est-à-dire waxtaan ci bii ak ci yeneen yi nga xamante ni moom la ñuy topp bu ëllëgee du am lenn loo xamante ne dina leen dab ci mbirum lii kat waroon nañ ko waxtaanee te waxtaanee wuñ ko ba am kenn ko nga xamante ni dina bàyyi wala mu am ko xaal loolu day bokk ci li nga xamante ni mën na leen yàqal mais seen coalition bi ak ni ñu ko commencé di ko teg ni bu fekkee ni def nañu lépp li nga xamante ni moom moo ko war pour ñàkk ko am na avenir bu bëri bu nga xamante ni moom waxuma 2024 mën nañu am jël nguur gi mais yeneen échéances si topp. ëllëg mën nañ nekk force opposition bi. mais bien sûr que oui. mais dañuy xalaat rek xam nga fu ay kuy daje comme ni ñu ko waxee souvent ambition ni muy ñëwee ni ñuy avancé dafay jafe nga garder bloc boobu. mais Moustapha politique pour man warul woon mën a jafe. bu fekkee ni ñëpp jàng nañ am xam-xam ñëpp am même yéene bi ci même ci réew mi ñun ñëpp. suñu xeex mooy naka la ñuy def ba réew mi ñu teg ko ci yoon bu baax wi kenn ku si nekk wax ne nekkul sa intérêt moom moo la fa tax parce que loolu la ñu naxee nekkul sama intérêt moo tax may dagaan baatu askan wi mais intérêt askan wi la su ngeen àndee waxtaan ba kenn ku si nekk loolu nekk dëgg ci yow donc waruñu mën a am benn yoon benn problème pour mën a ànd ci lépp lu mu mënti doon et jàpp naa ne ak quel que soit kàngaam yi fay nekk waruñu mën a am ci problème mu waxtaan bu juboo parce que li nga xamante ni nit mun na ko def pour jëriñ am réewam du nekk rek président assemblée nationale du rek nekk président de la république du rek nekk président au conseil des collectivités territoriales du nekk rek président conseil économique social et environnemental du nekk directeur de CDC wala yu mel noonu li nga mën a doon pour liggéeyal sa réew dafa bëri te bu fekkee ne ñoom ñëpp kenn ku si nekk xam nga sa aqulaay taalaay que ni liggéeyal sa réew rek moom moo la tax a jóg du ñu mën a am benn problème pour mën a am bon espérons que ni dinañ am kii boobu esprit boobu comme ni nga ko évoqué maintenant balaa ma lay bàyyi nga jóg comme taskatu xibaar nga am na loo xam ne moo ëbbale dëkk bi mooy porte-à-porte xaw ma affaire Dubaï boobu noonu normalement di nga si am commentaire boo xam ne war nga ko mën def mooy xale jigéen yi dem ba Dubaï ñooy def naka sudul noonu image yu doy waar yoo xam ne mi ngi wër réew mi alors loolu naka la def ci koo xamante ne bon am nga benn bi dem nga bitim réew xam la fa xew jigéen ñi ni ñuy dundee ak jafe-jafe yi nan lañ yegsee fii. alors Moustapha Dubaï sax pour man sori na mais fi ñu nekk d'abord nañ ko commencer foofu. parce que au moins kii dem ba Dubaï sax am na lu mu jombal boppam def ko ci fi mu cosaanoo mais fii ci réew mi bu ñu gëstoo rek di nga gis yu doy waar yu nga xamante ni musoo ko woon imaginer wala nga xalaat ko am na yenn cité yu nga xamante ni fii ci réew mi boo waxee ne fa nga dëkk bët biñ lay njëkk a xoolee mooy cité bi nga xamante ni fa la ëpp lu ñuy def ay sextape wala naka su dul noonu kenn ku si nekk boo amee sa doom sax bu dee si cité boobu la nekk da nga ko fay roccee pour yóbbu ko feneen mooy wane que ni ci réew mi fii am na ñu nga xamante ni dañu dépendre bu baax a baax ci merci wu ñenn ñi benn anecdote laa lay nettali parce que dañu nekk ci benn projet di si gëstu benn waay daf ñu nettali benn cas benn kilifa bu mag la dafa takk soxna mais soxna si daanaka esclave la mooy que ni amul droit am xarit. téléphone am waa ji da koy contrôler 24 heures sur 24 fi mu dëkk appartement bi da koy tëj moom buy génne da koy tëj ba bu mu ñibbisi c'est-à-dire lépp lu waa ji soxla prisonnière lépp lu waa ji soxla ci loolu lay nekk mais kooku gisuñu ay vidéo am gisuñu ay image am mais bu kenn xalaat la nga xamante ni moom lañ koy defloo foofu donc bu ñu génnee ci suñu askan wi dañu toll fu nga xamante ni dafa am ñoo xamante dañu dépendre de trop ci ñenn ñu nga xamante ni ñoom ñoo leen di jox lépp lu nga xamante ni ñoo lay jëndal téléphone ñoo lay jox oto bi ngay yéeg ñoo lay joxel dépense sa kër problème boo am ñoo koy faj boo amee sa waa kër ku sa kër ñoo ko lii ku feebar ñoom ñoo ko lii da ngay dem ba finalement da nga naan waa ji lépp lu nga xamante ni defloo na ma ko dafa da ngay dépendant da nga ko war a def alors bu fekkee ne nag
dañu ñëw ci beneen monde bi nga xamante ni mooy le monde de paraître mooy que ni gis leen ma maa ngi nii si hôtel 5 étoiles laay nekk damay dugg avion business class laay dugg nga bëgg a def loolu yëpp te amoo xel mu lay permettre nga def ay liggéey yu lay may comme bu toll noonu amoo doole ju lay mën a force bu la nga xamante ni moo lay permettre pour nga mën ko def boobaa li ciy des mooy yow si sa bopp sa jëmm naka ngay mën a def ba nga xam ne da nga ko transformer ba mën ko am koom loolu nag moom mooy tax ñoom ñu def seen bopp objet bi nga xamante ni moom la ñuy jaay alors boo demee nag ba toll foofu ci niveau boobu noonu yan choix ngay am puisque da nga nekk di jaay sa bopp alors fi xaalis bi gën a bëree te nga jàpp ne lii boo ko defee amaana dara du la ci mën a fekk nga def ko mais dafa am leneen lu ci topp mooy que ni dañu nekk ci société bu nga xamante ni nit ñi dañu gëm de trop mystique. et naar yooyu noonu di ko def mystiquement parlant dafa am fu nga xamante ni moom la leen gars yi di wax ne lii bu ngeen ko defee da ngeen di yokk seen bopp pouvoir. donc am na ay pratiques mystiques non ay pratiques mystiques la parce que xalaatul yellul ci nga gémmeñu doomu aadama nga dem di si dem ginnaaw kër pour quel plaisir. bu fekkee ni amul benn nit ki rek parce que comme soxla na xaalis non mais bu fekkee ni cadre bi ngeen koy def yéen ñaar rek a fa nekk donc humiliation bi si yéen ñaar rek la yëpp lépp lu mu nangu pour nga def ko ci jamono jooju noonu war na mën a am derrière lu war a tax et ñi nga xamante ni très souvent ñooy accepter loolu est-ce que ñuy gudd fan lañu est-ce que après seen pouvoir et cetera et cetera et cetera donc je pense que ni dafa am ay études yu bëri yu nga xamante ni war nañu mën a xool côté mystique bi te ñu xam ne naar quand même xaalis daf ko jaral lu ne loo ko wax ne ko lii boo ko defee dina yokk sa koom pare na pour def loolu noonu ak quelle que soit dépense bi nga xamante ni moom lay am et la preuve mooy ñi nga xamante ni ay bu xaaba lañu wala ñi nga xam ne dañu def yenn pratique fii si réew mi bu ñu demee ci réewu naar yooyu bu ñu ñëpp si dañuy indiwaale yenn xaalis yu bëri parce que il suffit naar nga gi wan ko lu ko jommal pour que moom muy pare na pour jox la xaalis bu bëri pour mu koomam di gën di mën di yokku donc bokk na si ndigal yi nga xamante ni ñooñu dañ leen koy jox mooy pratique yi nga xamante ni xel xalaatee su ko ñu di ko digg ginnaaw jàmbur nga def ci lii parce que dañ lay wax ne da nga def lii dafa la ay pratique yi nga xamante ni teguwul fenn ñoom it ñu am ñàkk fayda def ko mais kenn rawul ki nga xamante ni moom moo am ñàkk fayda ak ñàkk fulla gi nga xamante ni jaaxaan sa gémmiñ nga ubbi ko ba mu sës ñu si def ginnaaw kër ngay ñëw di fomp pour am xaalis loolu quand même neexul. doy na waar doy na waar c'est-à-dire boo koy imaginer da nga naan mais c'est si ban àdduna la ñu nekk et après tout ça nga ñëpp si. mais xaalis boobu saa soo ko war a lekk da nga war a jooy. mais dundu influenceuse yi dund oto bu rafet kër gu rafet sac bu rafet teint bu rafet ñoom daal est-ce que loolu moo leen ko yóbbee tamit la belle vie. mais bien sûr bu mooy ñëwaat ci li ñuy wax la belle vie da ngay bëgg lu yomb te bëggoo liggéey bëgg fu oto chéré nga yéeg ko bëgg fu billet avion chéré nga yéeg ko hôtel fu mu gën a chéré nga yéeg ko. sa teint nga bëgg ko def nu ne say dentition nga bëgg ko changer bëgg ne waaye Dubaï laal léegi dem na ba boo nekkee influenceuse te demoo benn yoon Dubaï mu mel ni yow signifié woo dara et pourtant ay doomu aadama juddoo nañ fii nekk fi ay milliardaires ci réew mi mosu ñoo yéeg avion te soxla bu nga xamante ni soxla nañ ko bu ne mën nañ ko faj mais tey dañu nekk ci monde bu nga xamante ni finalement da nga naan nit ki conscience am bokk na ci waa ji laal avion photo ko ne la fii laa lii mais jiitu su fi tey nga posté benn photo bu nga xamante ni da nga nekk ci avion mais le lendemain message yi ngay jot ci sa téléphone c'est incroyable alors ñoom comme feedback yooyu la ñuy am si saa su nga xamante ni posté nañ ko après dañuy dem ba nga xam ne dañuy dépendre ci vie boobu noonu alors vie boobu noonu li tax nga mën ko am mooy il faut nga am comme yu bëri donc proposition bu mu mënti doon ak bu mu mënti nu mu mënti mel bu fekkee da lay permettre nga am yenn millions d'euros yi ñoom da nga koy encaisser pour def ko te bu boobaa doo xool sa diggante ak sa borom doo xool ci fi nga bokk doo xool sa askan te bu boobaa sa askan saa suñ ci jotee mooy indi yu mel nii mooy que ni dinañu am gàccee ruus ba nga xamante ni lu doy waar la. lan mooy solution bi. solution bi mooy ñu delluwaat ci jàngale mag yi. kenn ku si nekk yar sa doom ba nga xamante ni dina am lu mu rus am lu mu ragal am lu mu jomb boo amuloo rus amuloo ragal amuloo jomb mun nga def lu ne lu nga xamante ni luy tukkal àdduna la xam nga rus jomb ak ragal dafa am ay paramètres yu wuute te bokkuñu te éducation doomu aadama bi fu ne
da nga ci war a am parce que sa doom bu nekkee xale xam ne amagul conscience tranquille mënagul lii da ngay fexe ba nga xamante ne yu bëri da koy ragal mooy que ni bu koy def même de loin mu ngi ragal ne buñ ko fi fekkee mën na ko bàyyi. boo demee nag ba mu am benn conscience bi nga bëgg a fexe nag mu am lu nga xamante ni daf koy ruus mu xam ne lii kat su ma si dara fekkee damay am lu nga xamante ni wéy la bu muy ruus. bu demee ba yenn niveau yi ba conscience am gën a tranquille ba nga xamante ni fi mu toll nii mënoo ko tënk ci yenn yi mënoo contrôler yenn demam ak dikkam nga fexe ba yenn lu ñuy tere ci àdduna bi yëpp mu jomb ko mooy que ni moom ak yàlla dong wért na ko ne moo koy gis mais jomb na ci boppam muy def lu nu mel nii parce que dafa am fu nga xamante ni dañ ko yaree noonu mais nag tey yàlla def na dañ toll ci àdduna moo xamante ni pour nga xam sax ki la jur lu jafe la mooy kenn parents yi yaratuñu kenn ku si nekk yaa ngi daw ngir ay activité àdduna rarement la xale di gis papam wala yaayam bu yaayam xëyee fajar dem na papam bu xëyee fajar dem na temps bi nga xamante ni moom la ñuy am pour mën a waxtaan ak doom yi téléphone bi ak ordinateur bi ak tablette bi ak internet bi moom moo jël temps boobu échange bi dootul am fi mu toll nii kenn rusul kenn ragalul kenn rarement ngay gis ñu nga xamante ni am na lu ñu rus lu ñu jomb loolu nag mooy dem ba nga xamante ni fi mu toll dañuy toll ci aduna bu nga xamante ni daanaka ay mbaama fi ëpp que ay nit bon ñu baal ma ci kàddu bi parce que dafa am benn logique bu ñu dugal mooy que ni internet tey dafa dem ba nga xamante ni dafa mel ni internet dafa bokk ci suñu roo bés bu fi nit di la romb du la sax nuyu wala faalewu la fekk ne jamono jooju boo ko laalee mu ne la sama page internet moom moo jeexoon moom laa doon lijjanti ci jamono jooju noonu diggante bi muy ñàkkee internet ba di ko wute ba di ko amaat amul lenn lu nga xamante ni dina ci conscient ci li nga xamante ni moom lay def et que bu ñu demee ba toll foofu nag xam nga ne musiba naaru laay la musiba gane si nañu ma bàyyi la nga def sa mot de la fin. di la jaajëfal ci laaj yi sas nga ma lool ci mur bi di jaajëfal également Kor Aram tey moom moo nekkoon ci technique bi di jaajëfal képp ku nga xamante ni yaa ngi woon tembe fi mu toll di ñu seetaan di leen wax ne ñu wéy di abonné ndax ñuy mën di am xalaat yi nga xamante ni ñun dañ koy wax et seen commentaire également lu ñuy soxla la ci li nga xamante ni moom mooy li ñuy waxtaane xel nag moom matalewul fépp waaw donc ñu ngi tàllal ñëpp parce que Sunugal 24 lépp lu nay ku ne lépp yi ñëpp la lu ne ku ne ngi ca donc kenn ku si nekk am nga ci ni nga xamante ni moom ngay wax lu may faral di wax gars yi ñi nekk fii ñoom ay administrateur lañ mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre ñoom moom Sunugal 24. ok ma lay remercier sa disponibilité xam nañ ne temps bi day xat mais à chaque fois rek bu ñu solliciter rencontre bi pour ñu waxtaanee li soxal actualité bi nga accordel ñu ko di remercier Kor Aram Dóor waar comme ni nga ko waxee léegi moo nekkoon ci technique bi ba beneen incha allah ak beneen invité.